xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD. kii di François Hélène Gaye yàgg bokk ci marraine Adji Sarr yi yàgg koo soutenir ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci digganteem moom ak Ousmane Sonko kookee yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax a baax Adji Sarr daal di xamal sénégalais yi que ne kookee akub ngandam manipulatrice la. si li ni mel muñ sukkandikoo ci kii di François Hélène Gaye ne jamono jum daan takk ndiggam ak dàllam di daan soutenir kookee di Adji Sarr ndax Adji Sarr ci wàllu boppam moom moo ko gëmloo woon que ne Ousmane Sonko moo ko sàkku woon te da doon waaj a daal di am doom te bis bu amee doom Sénégal yëpp dinañ daal di xam que ne doomam boobee doomu Ousmane Sonko la. ne li ni mel nag moom moo sababoon mu xaroon tànk tubéyam daal di taxaw temm ngir daal di défendre kii di Adji Sarr ndax ne kooku jigéen la te ne jigéen buñ ko violé lu war bépp jigéen ni moom mooy mu daal di koy soutenir. waaye ne ci waxtu boobee mu daan dox di jéem a soutenir kii di Adji Sarr ndekete yoo Adji Sarr moom ci wàllu boppam moo ngi nekk di teg ay complot jëmale ko ci jëmmam ne Adji Sarr da ko doon enregistré biñ daan wax téléphone. waaye tamit ne kii di Adji Sarr da ko daal di menacé jëmale ko ci enregistrement yooyee mu amaloon ci jëmmam nee nag li ni mel ba mu amee la soog a daal di xam que ne kii di Adji Sarr akum ngandam manipulatrice la te ne fas yéene naa daal di taxaw temm daal di jàmmaloo kii di Adji Sarr bu kookee di Adji Sarr biralee akub kàddu daal di songaat premier ministre bii di Ousmane Sonko mais Adji Sarr bu amalatee li ni mel ne moom mooy njëkk a daal di jóg daal di song personnellement kookee di Adji Sarr. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.